بنت إسماعيل سليلي نجل سليلي نجل بيبي ابن ساخر الفادلي ابن محمد سليل سيد أبو بكر الكبير دون فنان وذاك نجل سيد إبراهيم سليل عثمان الرضا القويم سليل سيد محمد المداري سيدي ولقبه بشريف الأكمل وهو ابن عبد الصمد المفضل سليل عبد الصمد الأولي سليل أحمد تبيب الأسواس سليل سماس المقال الأقداس نجل الأمر المؤمنين الأسان سليل ولال سجاء الأسان ابن علي سيف وجات الأسان ابن ملاي واسمه سيدان بأبي المهدي قد يزدان ابن الفتيل عبد الكريم ابن الرداي ابن الإمام سار من الرداي على أحمد بن عبد الرحمن سليل يحيى المرتضى سيدان سليل عبد القادر جيلان سليل عبد القادر جيلان حسن الدواري لا سماسان نيجي بوكيك سيما Abdou Khadir Jeylaani yéen xurey si ngeen sërif ngeen te dëgg yéen ay paakay ñaari mboor seen waay du ñee mukk waaye keneen di rasulullahi seen maam am di ma ca pam siiti ma ca calle Abdourahman ma ci jumlay ak mbarke ma teel a réer mam bu kunta bàyyi na fi doom bu ci màgg man nga taaw bàyyi buu mooy donay buu bàyyi buu kunta mooy donay buu moom la ñu duppee buu mooy caatum buu moo melow rasulillahi moo juddu rasulillahi gisul baayam Cheikh bu Mamed gisul baayam bu sa maam yi dekki woon Kunta Sidi doo sëgg doo gàccewu ndax dundal nga sa payib maam ba ca naan def fa jumaay ju mag ak imaamu ratib dunu naan buuna ibnu buuna maam yaa rabbi ما ينطق عن الهوى وإذا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو الملك واستوى وبالطرق الأعلى مدنا فتدلى وكان قاب قوسين أدنى وأوحى إلى عبده ما أوحى فكذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما رأى ولقد رآه نزلة أخرى بسدرة المنتهى إنها جنة المأوى إذ يعشى سدرة ما يعشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آية ربه الكبرى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nee na mi ngi leen di nuyu nuyoo jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na daf doon barkeelu ci alxuraan ji rek di bàyyam daan def ndax li nu waroon a wax lépp Mohamed wax na ko Papa Abdourahmane wax na ko nee na en général bu Moussa dajeeg Mohamed mi tànn ne daf ko naan man awma lu may wax. waxal lépp muy cariyaat muy latmenge muy kamataan muy njaasaan daanaka rek amu fi kat ndax lii ku mu doyul dara dootu la doy waaye nee du ñàkk nag ñoo am ñun tudd ku mel ni monsieur le maire suñu maire la te jàppale nanu bu baax a baax yëg nanu ko bu baax a baax ne suuru gàmmu Njaasaan dugg na ci dëkk bi kër kilifa gu fi ne ndimbalam agsi na ci yow barki démb rek yebal na xale yi ak njabootam ñu am lu nu wommat andil ko macha allah kon jërëjëf tey bi mu ñëwaatee joxe na enveloppe bu diis kon jërëjëf tey dafa wérul te toogaay bi yàgg na depuis 6 heures ba nag mi ngi toog waaye waroon na ma koo jox kàddu wax dëgg yàlla jàmbaar la liggéeykat la sant nañ ko gërëm nañ ko ñu ngi sant ñëpp di sant njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta gépp gis nañu ñëpp ne xale bi tamit bi ñuy wax Jéeni Kounta ñoo ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla kenn ku ne li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla defal yal na la yàlla yombalal li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla yombalal yéen ñëpp rek ay doom ngeen
ay jarbaan ngeen ay sët ngeen xëccoo faaw mu am mënta ñàkk ay werante dina am waaye lépp nee nanu ko def ne kenn ku ci nekk ci yéen da ngaa bëgg sa gox rek kon caageen def gërëm na ñëpp sant na ñëpp ñi mu waroon tudd ñëpp nee na tudd na leen ba pare nee na bu fi waxaatee itam day répété rek sant na ñëpp gërëm na ñëpp gàmmu gi seen gàmmu la ñaan bi seen ñaan la xeebul leen ci benn yoon lépp li ngeen ci war a def ngeen seen njabootu boppam ne ñu ngi toog jóge Tiwaaw fekk si ko ci bés bi ànd ak yar ak teggin ànd ak lépp tabarkal nuyu na leen mi ngi leen di ñaanal yàlla Adja Kala Mbay mi ngi koy nuyu bu baax moom njabootam gépp jàngeen jëf dégg na seen coono yëg na seen coono yàlla mi am fay yal na leen yàlla fayal boppam yàlla yàq ndàq leen fa yàq yéeg Maodo Cissé jërëjëf xaritu sëriñ bi nga ci lu wér a wér nee na booba ñu nga ci kër ga de war a jëfandiku mu ne kan moo fa nekk ñu ne Maodo Cissé moo fa nekk mu ni nekkoon na ñëw ñu bokk añ fii loolu yokkul ci sëriñ bi kon loolu Maodo mii sëriñ bi defal na ko loolu sëriñ Abidine mii xam na ci dara kooku bu nu ko joxul kàddu rek toogaay bi moo yàgg dafa xaw a xat ci toogaay bi ne day del si waat fi fajar waxtaan ak njaboot di ne li ci des ngeen ci loxo xale yi am na ñu nu war a seexal ci guddi gi am na waxtaan yoo xam ne war na ko fay yaatal ñu bàyyi kenn ku ci nekk mu jël wàll bu ko defee rek ñu fi na tegu ci yoon ne jaamu yàlla ñu ko booleeg dara nee na fonk leen seeni waajur bu ngeen ko defee du ngeen juum du ngeen jaawale njaboot waajur mooy lépp bu na amee suñu waajur muy dund mu génn àddina ne leen ñaanal rek lépp lu soxla ci ñoom insha allahu yàlla dina ko def yàlla dina ko def jaageen jëf tubarkal waa jamaan waa militaire yi soldat yi Cheikh Pouy jaageen jëf waa jamaan waa fédération bàyyiwulu kenn fédération bi ak fédération bu Saloum ak yeneen fédération yi gis nañu seen taxawaay yàlla mu mën a sàmm yàlla leen yàlla sàmm imam yi notable yi gis nañu ñëpp Bekay Mbay jërëjëf taxaw bi nga taxaw yëg nañu ko ku ne xam ne télé yombul jox la ko nag en direct fi sabilillah ndax sa cofet si Ndiassane gis nañu ko waaye li nga bëgg di ko am insha allah ne dégg na nga ni na gën a baax télé yi na gën a baax télé yi fi ne loolu mooy am insha allah télé bii dina dem ba raw télé yëpp feebar bi nga wax ne feebar bi du ñëw Ndiassane insha allahu rabbi li waral lool keroog ba feebar bi commencé ñu annoncé ci rajo yi ne bu kenn génnati ba altine ne samedi kooku dafa amoon gàmm cariya ma ñaanal mbooloo ne dem leen ñibbi dara du leen dal bu soobee yàlla dara dalu leen fii ne déggam ko fi dina am li noonu dafa am lu mu war a gëm nee na boo gëmee li yàlla wax nga def ko dara du la dal bismillahi lazi la yadur ma ismi sayu fil ard wala fi samaay wa samiu alim lii bu ko doomu aadama saxoo dara du la dal insha allah
nee na boo demee sax ci biir gaynde nga tëdd fa moom la seen maam seexal dakaay defoon ca gaynde yi ca walaat ba nee na keroog moom mujjee def gàmmu ci Sénégal gépp nee na altine samedi lan def altine ñu tëj Sénégal gépp kenn du ne tëj na ko biir teen yaag foofu ñetti weer mënta génn ndax feebar waaye alhamdulilah rabbil alamin nee na dégg gun ko fii ci Ndiassane Ahmed Kounta Cheikh Bou Mahamed Kounta dafa ne fi mu dëkk fii juróom-ñaari kilomètre boor bu ne yàlla aaral na ma ko waxul ni moo ko aar daf ne yàlla moo ko aaral may yàlla nag foo ko àpp beesu na ko waaw li maamam defoon ba dàq gaynde ca walaata def leneen ak leneen ba toj siyaan ba def fi yeneen mën na noo dàqal feebar bi ba du fi egsi feebar boobu yàlla mu fi egsi néew na doole fi mu toll waaye nan fagaru rek lu mu manti doon nan fagaru rek bu nu sàggara bu ñu négliger nan takk masque yi nan laaj suñu loxo ci sel bi bañ a jegante yenn jegante yi am na ñoo xam ne yaa ko wutal nag sa bopp bu leen jegeyante bu ngeen demee nag de karang-karang yi ba leneen topp leen ci yéen a ko yóbbu seen bopp moytu leen bu baax kenn ku ne loxo bi ci boppam nuyoo bi dañu war a bàyyi assalaamu aleykum doy na sëkk waaye jox la loxo di fóon sa loxo nanu bàyyi yooyu aajewuñu ko ndax sunu bakkan lan tal bàyyi leen ñu dund waaye salaamaaleykum ku mu doyul dara dootu la doy bàyyi leen di joxe loxo di fóon sunu loxo yi man daal wax dëgg yàlla dimbal leen ma ngir yàlla